الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. صدق الله العظيم. bi ñu la fekk muy daare alquran naka nga fi nekk ak xale yi d'abord ndax nekk ak ay xale yi ku ne xam ne ni am na ay jafe-jafe ndax nga nekkee xale yi balaa ñu ko ci waxtaan. waaw alhamdulilah Sëñ As waa xale yi de ñoom ñi ngi nekk ak ñoom ci nekkin wu rafet rek daara la joo xam ne seen daal wax dëgg yàlla xale yi dañ féete ci ñun ñu yor leen te yor leen wu rafet ànd ak ñoom ci ànd wu rafet waaw loolu mooy nekkin. jërëjëf sëñ Dame bu ñu ñëwee ci daara alquran bi fekk li fi nekk ci ay ndaw macha allah daanaka ay tànk lan mu mel ne daara yi xaw nañu bari daara ji nga xamante ni moom lañ la fekk ban façon njàngin ma am. waa Sëñ As daara ji nag daara la joo xam si ni ñi fi nekk ci man dañ ko féete ci man njàngin mi ngi jàng tamit mi ngi jàng riwaaya bi riwaayatu Warsh ñu ngi koy jàng tamit di ko ginnaaw bu ñu xale bi dalee dañ koy jàngal mu xàmmee ahkaami tajwid yi ginnaaw bu xàmmee ahkaami tajwid yi bu demee ba wàcc ba toll ci war a mokkal ñu jàngal ko mu koy tabbix mën koo njàngin wu rafet ci façon njàngin wala yi jàng. ndax daara ji ñaata ci ay mbokki taalibe ci ay ndaw ñoo ci jotagun a jaar ci yow mokkal alquran. waa daara ji ñu ngi ko sanc nag le 1er septembre 2019 waaye biñ ko sancee ba tey nag wax dëgg yàlla tawfeexal nañu am nañ ci xale yi lu mat ñaar fukki xale ak ñeent yu wàcc alquran biir ñaar fukki xale yooyu ak ñeent ñi wàcc alquran am na ci juróom benn xale yoo xam se ni mokkal nañ ci rek yàlla bi juróom benn ñoo ci mokkal. naka la daara ji di doxe maanaam
dafay internet xale yi wala dafa am ñoo xamante ni dañuy jàng di ñibbi naka lay tëdd ci wàllu woowu. waaw alhamdulilah waa daara ji nag daara la joo xam si ni dafa ubbi ko ci ñaari fànn yëpp comme dañoo dëkk ci koñ bi samp fi daara kon day mel ni mbokki taalibe yi ñu dëkkal tamit am nañ wàll ci daara ji waaye mboolem koo xam seen dëkkatu ñun tamit te bëgg ñoo jox sa doom tamit day mel ni mënees na ko jox kon dañoo bolli ñaan internat externat dañuy jël xale boo xam day jàng ni ñibbi waaye dañuy jël xale boo xam day jàng di féete ci daara ji. ndax ci xale yi nga xamante ni dañuy jàng di ñibbi ak xale yi nga xamante ni dañuy jàng di féete ci daara ji léeg-léeg dafa am ay jafe-jafe ci influence yu mel noonu. waaw alhamdulilah fànn googu moom sant nañ ci yàlla bu baax diiru bi nga xam ne moom lañ sant daara jeeg léegi wax dëgg yàlla amaguñ benn gàllankoor boo xam se ne amagoon na ci fànn yooyu wax dëgg yàlla. Sëñ Dame ndax mën nañu dikkalaat tuuti ci histoire daara ji maanaam Sëñ Dame fan la jóge fan la jaar ba tey ji mu mën a samp daara alxuraan di ci jàngale téere yàlla suñu borom bi nga xamante ni nit mënul def lu ko gën ci kaw suuf. waaw alhamdulilah man nag maa ngi jàngee Xelkom daaray Sëriñ Saalihu Mbàkke ginnaaw bi ma fa jàngee ba jóge fa jànge naa ci ñetti sëriñ daara tamit kuñ naan Sëriñ Bachiru Mbàkke ñu ko gën Sëriñ Bachiru Xelkom ginnaaw bi ma jógee ci mu aw naa ki ñaan Sëriñ Lamin Lo ginnaaw bi fa jógee maa ngi nag mujj sam jàng kuñ naan Sëriñ Sang Jang ginnaaw bi ma jógee Sëriñ Sang moom aw naa ci daara yi ñaan daara njurul mottale fa kuñ naan Sëriñ Malick Jenn ginnaaw bi ma jógee ne ñëw Tuubaa ci la dem jàngale ji ñu warlu ma dara googu nag maa ngi ko defee daara yi Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw amee naa fa fukki at ginnaaw boo fa jógee nag ci laa doog a sanc sama yëfi bopp yooyu nag maa ngi ko sanc le premier 9 mois 2019 ci laa sanc sama yëfi bopp. macha allah Sëñ Dame bu ñu ñëwee fii nga xamante ni mooy ci daara ji bu ñu xoolee mel na ni macha allah xale yi ñu ngi ci condition bu baax ba ci bërëb bi ñu jàngee boo ko xoolee bërëb la boo xamante ni tabaarkalla ndax Sëriñ Dame dafa am ay soutien yu koy jàppale ci liggéey bi wala li muy jëlee ci daara ji rek lay delloo ci daara ji ngir mën a mettre xale yi ci condition yi ñu nekk. waaw alhamdulilah suñu as fi ñu toll nii ci jamono ji moom liy jógee ci daara ji rek waajur di ko joxe ci loolu rek la ñuy sukkandiku yor ci daara ji loolu nag kon damay profité ngir woote mboolem jullit yàlla yi nga xam ni saa borom dogal na alxuraan ñor leen te ñu nekk di liggéey ci toolu yàlla bi daara ji kat ci melokaan wi ak li fi jot defagun lépp mbaar mi lu muy rëy rëy ab jàngukaay la bi ci topp tamit ab jàngukaay la te mu laaj am yeneen ak yeneen yu ci war ba tax loola maa ngi woo mboolem jullit yi nga xam ni son borom man loola leen te ñu bëgg a def ci téere bi yàlla bi maa ngi leen woo ci sunu daara ji lépp lu ci waay mën a jàppee moo xam ciment la moo xam fer la moo xam fu sa wërsëg mën a tollee ñoo ngi la ci woo ngir ñu ànd liggéeyal yàlla ci daara ji loolu mi ngi doon daara ji ndax daara yi yoo xam se ni internat la xale yi dañoo féete ci man ginnaaw bi ñu féete ci ñun tamit comme ab lim lañ ku ci ne xam na ni faw dana am ay warteef yu am faw danañ añ danañ reer danañ njëkki danañ laaj ku leen sang danañ laaj ku leen fóotal loolu kon waajur yi ñoo koy dajal di ko jox kon nag waajur boo xam se ni dafa jàpp indi doomam ci biir daara ji am na ay sart yu ñu koy tegal kat mooy day joxe li ñaan inscription yi ñu joxe nag mi ngi nekk 42 000 yooyu nag daara ji moom 30 000 yi 12 000 ci des xale bi moo ko moom ndax ci lañ koy xottali ñaari bulus yu mën a sol mën koo jàng ci biir daara ji ginnaaw bu ñu ci daara tamit war naa indi ab matelas bu mu tëdd ak ñaari goro saabu ndax ñaari goro saabu yi ci la ñu dajale mën ci fóotal xale yi ñu mën di leen sang incha allah loolu daal moom bu ko defee weeru dee mu joxe 30 000 loolu mooy sart yi nga xam ne ci lañ mën a nekk ci biir daara ji. Sëñ Dame xale yi ak jafe-jafe wér-gu-yaram ak yu mel noonu ndax doo ci am benn jafe-jafe. waaw wàllu jafe-jafe wér-gu-yaram moom fànn yooyu wax dëgg yàlla dogal na ñu dal bareegul waaye nag daara ji nag moom ci aw doxinam balaa kenn tabbi ci biir daara ji des na laaj kañ la juddu ak ginnaaw bi mu yàlla dogalee mu tabbi suñu loxo ñaata at la am bu ñëw tamit dañ la laaj xale bi yan feebar moo nekk ci moom bu fekkee feebar la boo xam se ne ñun dañ koo mën a xam nañ ni li muy mënut a jural ni benn jafe-jafe ba des na ko jël
waaye bu fekkee dafa doon feebar boo xam seen dafa mën a jural xale bi benn jafe-jafe bi daal duñ ko nangoo jël bu ko defee nag jëmmi feebar yooyu nag bu fekkee feebar yu saison la dañ koy bind suñu kii téye ko bu ko defee nag lépp loo xam se ni gàllankoor na ci ñun ci xale bi des na ko yóbbu hôpital taxawu ko buñu demee ba gis ni kat moom mat 24 heures boobaa dañu woo waajuram ni ko xale bi kat dafa feebar baabu ñu jël si ko yóbbu ko faj ko mu do ko andiwaat. Ndam ban message ngay lancé ñi nga xamante ni mooy waajuru donge yi gën a ñoŋal taxawaay bi ci seen digganteeg daara ji mais seen digganteeg donge yi. waaw xanaa wax mbooleem waajur yëpp rek ñu jàpp ci seen kem kattan te xam ni liggéey bi ñu nekk daal liggéey sama borom subhanahu wa taala waaye tamit ñoom lañ koy defal ndax nit ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu yor sa doom di ca def xam-xam ba pare di ko yaru diine kooka lépp loo ma war nga koo jàppalee ngir jëmi alxuraan te xam ni mbir la moo xam si ne dañ ci toggoo nañ ci ab coono bu bari tamit. ni mooy lu jëm ci wàllum daara ji taxawaay am na ay way defal yàlla yoo xamante ni xañ na bëgg nañu suñu liggéey suñu borom tey jile ku bëggoon a jàpp ci liggéeyu daara ji nga xamante ni yaa ngi koy amal ak ni nga koy moderniser nii ngir mettre gone yi ci condition yu mucc ayib ku ci bëggoon a jàpp ci wan yoon lay jaar ngir mën cee dugal loxo. waaw loolu fànn yëpp rek comme li ma ko waxoon ci ginnaaw ñu ngi ci woo mboolem jullit yàlla yëpp ñu ngi leen ci woo ndax li ma ko waxoon ci ginnaaw mooy mbaar mi ak mbaar mi ci topp lu ci ni ab jàngukaay lu ab dëkkuwaay comme nag alxuraan lañ koy defal kon ñu ngi ci woo mboolem jullit yàlla yëpp képp koo xam se ni am na yéenay jàpp ci des na joxe ay numéro yoo xam se ni képp ku ci bëgg a jàpp waxtu wu tàbbee ca bu ñu jotee téléphone te wax ñu des na ko wax moo xam compte bancaire la moo xam numéro téléphone muy Orange Money muy Wave lu ci ne am na fi parce que nañ yéene daal joxe ko incha allahu taala képp koo xam se ni bëgg na caa dugal sa loxo ak ci fànn boo ko ci bëgg a dugalee daara ubbi na la ay buntam ngir nga mën caa jàpp xanaa loola di ci soññ waajur yëpp loolu tax na ba lii may wax sama ginnaaw ma ko di ko wax muy di soññi mboolem jullit ñi nga xam ne mën nañ di jàppale daara ndax muy man muy sama morom képp koo xam ne sañ na daara ñi ngi wéyal ak social yu baree bari yoo xam ne da ko boot ci biir daaraam ba tax na kon loola xam na tax na may soññi mboolem koo xam se ne maa ngi yor doomam wala koo xam se ne dafa yóbbu feneen doomam ñu man di jàppale daara yi seen kem kattan te xam ne loola buñ ko defee ndimbalu ka jox sa doom la ndax nit moom bu fekkee yàlla dafa dogal nga jox sa doom te la war sa digganteem nga sàmmanteeg moom kon jox naa ne du bàyyi daara jëm feneen waaye bu fekkee da nga koo jox sa doom ba pare la war sa digganteeg moom defoo ko boobaa kon bu bàyyi daara jëm wut leen kon baa dis ko yedd kon nag may soññi sama bopp di soññi mboolem ñu ngi ko seqal liggéey bi ñëpp ñu gën a góorgóorlu te xam ne daal liggéey la bu jafe te jamono yegg si na foo xam se ni li koy def lépp moyen la ndax mboolem ñi nga seqal liggéey bi moyen nga ànd ak ñoom waxtu woo ñàkkee la war la sa diggante ñoom ba ñàkkee def rek waa mënees naa metti ci ñoom moo tax kon ñu ngi soññi mboolem ñëpp rek ñu jàpp ci daara ci jàppale daara. sëñ Dame mu mel ne yaa ngi nekk jëm ci benn bés yoo xam ne daa nga koy amal ngir xale yi nga xamante ni yàlla dogal nañu wattu téere bi nga fas leen sargal ci seen mboolem waajuru donga yi nga dajale mboolem waajuru donga yi soppee xarit rek am di jàmm yëpp fas yéene amal bis boo xamante ni bis bu yàlla gërëm la ndax bisu tari alxuraanul karim lay doon ndax mën nga ñoo fàttali bis ba kañ la ak programme ba nan lay tëddee. ok alhamdulilah sëñaas loolu danañ ci kontaan loolu ci laaj bi macha allah daara ji dafa amal bis boo xam ne mi ngi am le 16 janvier di tombeek alxamis muy alxamis bi ñu jëm insha allahu taala daara ji dafa am ñeenti xale yoo xam ne ay jigéen lañ ñuy waxtu alquran ñu fas yéene leen a sargal ci àdduna sépp ba ñëpp gis ko loolu tax na kon kat maa ngi woo mboolem julliti yàlla yëpp di woo mboolem ñoo bokkal direct di woo mboolem ñoo bokkal tarbiya mboolem donge tarbiya maa ngi leen woo ci bis ba di woo mboolem dëkkandoo yi am di jàmm yi te xam ne bis la boo xam se ne bis la bu ñu ñor dañ koy defal alxuraan loolu nag kon maa ngi ci woo mboolem julliti yàlla yëpp rek maa ngi leen ci bis booba insha allahu taala bis ba sëñ Dame naka la programme ba nar a tëddee ci mboolem soxna bi. waaw bis ba xam naa ne incha allahu taala bu ànd ak dogalu yàlla xale yi dañuy tari kaamil bi dañuy tari kaamil ba mu jeex waaye nag ñu ngi koy tàmbali àllarba ci ngoon bu ñu ko tàmbalee àllarba ci ngoon bu ñu xëyee mottali ko bu ñu ko mottalee kon ba xëy ba bu ñu ko mottalee ci alxamis gi
daal di noppalu bu ñu wax 3 heures ci la ñuy def conférence bi kon nag maa ngi woo mboolem taalibe yëpp ak jullit yi ak dëkkandoo yi ak xarit yi insha allahu taala képp ko yàlla mën la bu 3 heures mu fekk lef ndax 3 heures la ñu tàmbali liggéey bi mu doon conférence bi mu yem insha allahu taala gën ngaa sori 20 heures moom la programme na la programme bi dox insha allahu taala. bii mooy yoon bu njëkk nga di ko amal wala daan na fi jaar. waa daara ji yàgg na amal tari amal na ko 2 at ci ginnaaw waaye bu ko daan amal daan na ko amal ci geneen fànn gu bokkut ak fànn gi fànn gi mu ko daan amale mooy da daan xale bi daan tari ñëw toog tari bu taree buñ demee ba ngoon ñu ñaalante toog ay ñaalante waaye ren nag dañ ko fas yéene yaatal ubbi ko ba mboolem àdduna si jot insha allahu taala. ndax bis ba daa am ay mbokk taalibe yoo ko tuddee ak yoo ko dara jaale yooyu da cee am. waaw bu bis bi de ñu ngi ko tuddee sunu wajur bu baax boo xam se ni bi daar ji door jàpp na ca kem kattanam fexe ba daar ji ginnaaw yàlla fu mu yegg ay loxoom bokk na ca muy suñu wajur muy Serigne Sang Gueye moom la ñu tuddee bis bi nag biñ ko tuddee nag woo nañ ci mboolem ñi ñu bokkal deret ak ñi ñu bokkal tarbiya ak mboolem julli ñëpp lañ ci woo rek waaye bis bi daal tuddee nañ ko ku ñaan Serigne Sang Gueye. sëñ Dame boo amee sa kàddu gu mujj ngoy wax jëmale ko ci mbokki taalibe yi lay seetaan lan lay doon. xanaa di dellu ca la ma waxoon rek di woo mboolem jullit ñëpp képp ku yàlla dogal sa wërsëg man ko ñoo ngi lay soññ ci barab bii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal alxuraan di sakku mboolem ko yàlla man loo lépp loo ci man nga def ko ngir jëmmi yàlla ak alxuraan ñoo ngi ci woo mbokk yëpp rek incha allah di ñaan yàlla lépp lu ci waay def saa borom nangul la ko te fëlal la ko te laqal la ko ak yàqu yéegu lu des saa borom barkeel ko. xanaa di sant suñu as bu baax ci taxawaay bi di ñaan yàlla sig bi yàlla barkeel ko moom dem ba doon ay télé bi barakati alquran